mako ñëk wax tane yorna document yi li tax duñ ma jël ci kon li xew ci réew mi na ñëpp dello ci seen xel réew mi ñoko bokk de ku yaakaar yi mën nga dëkk ci lor nit ñi ba paré yow tok dem tank sa kër lek sa ciébu jeen nan sa ataya jël père de famille yobbu ko prison xagn ko ay domam xagn ko njabotam lolu ba kañ lay wëy lolu tôt ou tard dina jur ci réew mi lo xamné ah mara day tali menacé wuñu nak dañuy araftu pendant qu'il est temps kenn ëppalé wul sa morom ci réew mi nek na juge taxul nga gën nit ñi sénégalais nga ñuy sénégalais applique la loi jamm na ñoy mais so bayé loi dugg ci yenen fitna ngay andi ci réew mi te fitna juge reyna fi 14 nit moy manipulation ñak fay day Serigne Bassirou Gueye doon def reyna fi 14 nit buñu faté yoyu au nom de quoi kon bu lol wesso nak de ci ki wax nako legui ay da man damay féliciter suñuy député parce que war nañu fexé ba li priorité réew mi buñ ko faté muko parce que dañu jakarlo ño xamné dañu laaj ba ñepp xamné laaj nañu ñun yépp fenn la moy allumer des contre-feux pour nasaxal xelu sénégalais ñi nekk ci ay détails commenter ay détails subak ngon faté nak lan moy problème yi lan motax sénégalais tay ndaw ñi amuñu liggéey lan motax mbay mi doxul lan motax cham gi doxul lan motax nap gi doxul lan motax amuñu ay industrie lan motax coût de la vie tollu fi mu toll ni lool rek mo wara doon tay suñu farita fi ci réew mi leneen lepp su ñëwé pour fiéxal suñu xol la ñun ñëpp amnañu yéné nañu sénégal gagné coupe du monde day fiéxal suñu xol parce que nit dafa soxla lool dinañu am banex ñaari fan ñetti fan 1 mois ñu fété mais su lolu wesso su des problèmes yi may wax ni réglé wuñu ko sénégalais bu nek day yew wat nak ku am lo dépense nekat ci situation ñak dépense ku mënul faju nek situation baña mënul faju ko am non liggéey amago liggéey ba légui ndax ko bi mën duko fenn motax yoy yeb nañ koy suivre nañ ci am passion lamb gi suñu sport la bu amé nañu sétane nañ ci am passion nañu am lepp waye bu mu tax ñu faté suñuy farata bis buñu amé niveau bobu rek légui réew mi soppi ko motax damay féliciter suñuy député ndax assemblée bi xam ngeen ni gaay son nañ def fimné ni ñi ngi ñaan yalla marathon budgétaire bi gaawa jeex xam ngeen seen argument yépp lan la ku yegg ci tribune ba Ousmane Sweet Boté yow ñu yobula assemblée nationale pour nga wax ci farata réew mi benn argument lañu am moy Ousmane Sweet Boté député ya ngi leen fay sifa yu metti yo xamné ministre bu ñew jaxlé na té waxon nañ leen ko ñu leen féliciter ci taxaway bi leen féliciter ci niñu ñaké voter budget amul benn budget bo xamné suñu député voter nañ ñun suñu député yewi askan bi la wax parce que ñom lañu am relation ak ñom lañu campagne and ak ñom campagneal leen ñu yobul leen assemblée nationale da dama bëgg sénégalais dafa am luñu waxanté won ak ñom biñuy campagne ak ñom ci taxaway biñu waram assemblée nañu xol ndax suñuy député tay am nañu taxaway bo wala amuñu ko xawma député keneen nak parce que kenn ku nek da nga amone engagement bo jël ci digënté ak réew mi waye suñuy député ñun yewi askan mi ñom ñepp suma doon lim ñom ñepp bari nañ fa lool ñom Aba Mbaye ñom Guy Marie Sagna ñom Abbas Fall ñom Aïcha Touré ñom Babacar Mbeng etc parce que ku lim djum ñom ñepp sen taxaway sénégalais yeb gis nañ ko té lool lañu waxanté won ak askan ni